lu mat fukki centre commercial ak ñett daal lakk na fa ba noppi ak cantine yu bare très bare ci yoon maanaam ci territoire yi ñi teg place yi ci plastique waaw noonu mu xate rek waaw moom daal muy lu xaw a metti la yaatu na loolu it léegi nag ci guddi bi mu tàkkee lañ fa dem woo gouverneur mi mu woo sous-préfet ak préfet ñu nekk ci biig ci dese ba waxtu ba fi ne nii ba tey jii ña nga fa lañ jóge nii midi 10 lañ fa jóge départ ña nga ca fay nañ ko nag ba benn bâtiment benn daal moo des bu fayagul waaye sapeur pompier ëpp nañ ko doole woo na nag lu bari woo na waa Touba ñëw nañ waa Njaaréem ñëw waa Gossas ñëw waaw sapeur pompier yëpp ñëw nañ waaw ñoom ñëpp fa daje ak mbooloo mi nga xam ne yeewu nañ ci guddi gi ñëw waaw ñii yori bañwaa rek ñii yori siwo ñu jàpp ci daal ba moo tax sax xam naa ne àggul fa mu war a àgg ak Seyni Dieng ngi nii ak Fallu ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché ba ñoom ñëpp daal ñëw nañ ñu ne bi ñu demee nag ba nga xam ne fay na ñu ne nag nañ ñëw gouverneur ak administration bi ak taalibe yi fa nekk ñu ñëw ñu ànd ak suñ ko sa ñëw leeral la waaw déedéet waxaguñu ci lu xamaguñu ko ndax dañoo jékki-jékki rek gis mu tàgg ñi jàpp nañ ne xëy na mën naa nekk courant mën naa nekk ñu doon taal ñu doon jëfandikoo sawara waaye police nag ma nga fa depuis biig ci 2 heures ba fii nii ma nga fa waaw lu ma commissaire nga fa ak lu ma téeméeri policier ña nga fa di toppatoo di gëstu daal ba xam lan la war a doon waaw mu ngi gën a kon yàlla bëggoon nañ fa agsi si yeneen anam yu dul yi mais suñu tànki tey yi man préfet sous préfet ak maire ñu àndal dañuy ñëw d'abord pour massawu la parce que lii si sa njaboot la dal fa demul rek doo xam jéye ji lakk gi ni mu amee doole ñu bëri yàqule nañ ci commerçant yu bëri yàqute nañ ci yu ci bëri daañ xëy daan fa liggéeyee seen liggéey dina sooxe fii àddina toll lu mel noonu bu dalee si ab dëkk dal si aw askan loolu lu tiis la loolu lu yéeme la lu mat a taxaw la moo tax nag ginnaaw yaa yëlif dëkk bi tam ñu amoon si yow yaakaar bu baax dëgg yàlla ne liggéey bi ñu bëgg a def parce que lii bu amee ndogal suñ borom la waaye nit tam lu ko dal rek day jéem a seet li tollook moom li tollook xelam li tollook doole mu jëm ko def pour moytandiku ko boobu liggéey nag ginnaaw bañ la massawoo ci lii parce que lii ku mu dal sa njaboot metti na ñu ngi ñaan ngay jàppale ñu ci liggéey boobu ñu bëgg a def maire dina woote ñun ñëpp dañ koy woote bi Touba lay doon bu ko defee man ma ñëw ak service yi ak sapeur pompier ñun ñëpp ñu jéem a seet nu ñuy def ba organiser waat marché bi ndax bii lakk gi amee 2 heures du matin la 2h20 rek ñaar fukki minutes dañ ci teg rek sapeur ñëw kon boog sapeur yi tardé wuñu waaye amuñu fu ñu jaare yoon wi yëpp ñii puus a ngi fi te waroo faa ne fii table a ngi fi te waroo faa ne fii cantine a ngi fi te waroo faa ne ba tax na ñoom amuñu fu ñu jaare ba fay lakk gi ba heure bi ñuy wax am na ay tàkk-tàkk fa lañ jógee te bu fekkoon loolu amul yoon wi libre na fa ñu war a ne ku nekk fa nga war a toog nga fa xëñ na du bu métti itam du méttee ni mu méttee nii loolu nag dafay laaj benn liggéey boo xam ne foo ñu toog waxtaane ko waaye day laaj nga dugal ci sa kàddu dugal ci sa ñaan bu ko defee yàlla tàppe xol yi ku ñës itam jegel fii nga dem ci marché bii wala nga tooge na le nga nangul ñu ko te xam ne lu mel nii rek la ñuy daw seen njëriñ rek la ñuy daw liggéey boobu nag foog nga gunge ñu ci incha allah waaw loolu daal waaw dëgg yàlla ci ñaan ci joxe ci ay kàddu ne leen daal luñ leen ci sant rek ngeen def ko te xam ne njëriñ yi ñëpp a ngi ci waaw dégg nañ li nga wax waaw nañ ko def incha allah ni ko àndaan ko ànd ak yéen lu ngeen di dimbali waaw lu ngeen di dimbali kon lu ngeen ko te da ngeen ci am wàll ndax yéen la jox baat bi teef gi yàllaa ko def kon lu ngeen ko seete boo xam ne nii lay gënee loolu daan ci ànd ak yéen waaw daan ko jox ndigal
waaw incha allah li des moom lépp moom lañ ko delloo yàlla rek. dogalu yàlla la. suñu borom du kenn du kenn lenn dogal. la fa xëy na dana bari lool. waaye yàlla moo ko fa defoon te du jeexal. waaw te mën na faa def lu ko ëpp wala na faa def lu ko gën. loolu rek la. loolu foofu dong lan nekk lan nekk. ndax noonu dong la demee. lépp moom dañ koy delloo ci yàlla rek. nga xam ne dogal ba moo xam yàlla mooy def mooy dindi. damay wax ne mooy def mooy dindi. moo xam li muy def. moo xam ni muy defee. moo xam li ko tax di def. moo xam li muy def. moo xam ni muy def. moo xam li ko tax di def. loolu yàlla rek te mooy def mooy dindi. kon lépp dañ ko delloo ci moom. dellu si nag suñu bopp te xam ne ay jaam rek la ñu. teg bi dana koo teg ci coobareem. dana koo teg ci coobareem. waaye nag moom jëfam du luy neen. waaw yàqul fawul juumul. yàqul fawul juumul. jëfam du neen. waaw kon na rafet njot ne dafay indi rek lu ko ëpp. wala dafay indi rek lu ko gën. incha allah waaw na rafet njot suñu bopp ba wax xam ne itam moo nu gën a xam suñu bopp. fu mu toll. moo nu gën a xam suñu bopp. waaye moo nu gën a xam suñu bopp waaye moo nu gën ci suñu bopp. moo nu gën ci suñu bopp. kon rafet njort ak dolli ko yaakaar ak nag ñi nga wax. jóg nag ci li nu di xel yi mu dénk. ci jaarale ko ci yéen kilifa yi ngi mu jox baatu àdduna bi. nu ànd ko yéen defe ko na ngeen ko xalaate te na muy war a gëne. macha allah loolu rek moo fi nekk. macha allah. sëy bi yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. digal baa ngoog rek. buñ jógee ñu ànd rek. waaw ñu nag yéen ak. sa ndawal maire bi ñu ànd. waaw ñoom ñëpp samay ndaw lañu. ñoom samay ndaw lañu maa ngi leen déglu rek. nuñ ko xalaatee rek nu ngeen ko xalaatee rek dañ ma koy wane. danaa ko ànd ak ñoom. waaw macha allah. lii day moo newoon tànk yi. sant yàlla waaw tubarkalla. taalibe yi fa nekk ak mbooloo ma ñoo ko ànd ba nëgg ni daal bii ci ñaari waxtu bi bisab tey bi daal ba waxtu wi daal kenn naanagu ko fee waaye nag ñu ngi ànd ak ñoom di dalal seen xel di taxaw maanaam ak administration bi ñoom ñëpp a taxaw waaw bi mu noppee nag ñu ne nañ bala ñoo def dara nañ ñëw leeral la ko bi mu fayee waaw waxtaan di leen sant nag bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi. taxawaay bi rek ci am solo. dëgg la yéen def ngeen kon li leen war. taxawaay bi dong moo ci am solo def ngeen li leen war. may wax ne taxawaay bi mënut a ñàkk. waaye nag moo jafe. moo jafe mun la ñàkk. waaye moo jafe. waaw kon nag jërë ngeen jëf. taxawaay bi mënut a sëkk. macha allah tabarkalla ñu ngi sant di leen gërëm bu baax. di ñaan ñun ñëpp suñu doon gàtt na tawfeex. mbir mu mën a doon lu rëy rëy rek lu tuuti suñu doon gàtt na ci ak tawfeex. rawatina tawfeex Sëriñ Tuubaa. bu ko defee lépp dana yéen lépp dana dellu di barke. waaw lépp dana dellu di ndimbal. waaw incha allah. alhamdulilah jërë ngeen jëf. لي سكينة بكل الجنة من دار من يعطى المنة لي سكينة بكل